wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. auzu billahi min shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yu tedd yi topp seen télévision Bichri TV ay Tanim TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di leen ndokkeel bu baax a baax ci bis bu tedd bii nu yendu tey di màggalu sëñ Abdul Xaadir ñu ngi fii ci kër sëñ Modou Abdul Xaadir jàkkaarloo kenn ci ak njabootam muy Cheikh Modou Fadal moom sëñ Modou Abdul Xaadir di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi loolu tànd ko wér suñu borom sàmm ko te aar ko eggee yéeneem ci liggéey sëñ Tuubaa bu mag bi nga xam ni ñu ngi koy liggéeyal ci yoon wi ak ci xasida yi xam naa bu ñëwee jàkkaarloo ak moom bis bu mel nii dañ ko jox kàddu gi rek bu ko defee incha allah mu ñëwoon nu ci bis bi ak borom bis bi ak sëñ Modou bi nga xam ne mooy borom kër gi ak kàddu yi nga xam ne dina ko baaxee mbokk taalibe yi nga xam ne ñooy topp ñaari télévision yi di Tanim TV ak Bichri TV kon sëñ bi gannaaw bi ñu la ndokkalee ziar la di la baalu ak bu baax a baax fas yéene taataan kàddu yi rek incha allah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu bu baax Serigne Joxaane Seexuna Joxaane ak Serigne Saliou Niang ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu mbokki taalibe yi fi daje yëpp di jëlee ci sunu nuyoo nag kilifa yoon wi muy Sëriñ Muntaxa yàlla na ko yàlla may fanu gudd ànd ak wér njabootu ak Serigne Touba gépp li nga laaj ci bis bi nag day bisub ngëneel di bisub njëggal boo xam ne sunu borom may na ko xaas jum defal gan gi ci feeñoon ba tax ñu di ko fàttaliku te it fàttali ko ku baax yërmande yàlla rek lay mën a wàcce rawati nag koo xam ne nag indaale nag njëggal waaye dafa fab tànkam ne ko tegg ci siraatul mustaqim kookaa di Cheikh Abdul Xaadir ibnu Cheikhul Xadim di doom ci soxna Aminta Bousso di jarbaat ci ku tedd ki nga xam ne soxna Aminta mi waajuram sëñ Bousso bee ko jur mbokk ak soxna Jaara lépp kon day mel ni sëñ ku tedd ki waajuram la waaye bu dee ci wàllu bokk it nijaayama kooku yi la ñuy fàttaliku li tax ñu koy fàttaliku it bis ba mu fa ne feeñee ci jamono ba ñu yëgal ko ku tedd ki daf ne maam Thierno demal nga jox ko aw tur te nga guddal yoon wi ndax képp ku la gis te gisoo ko yàlla dana ko jéggal koo gis te gisu la it yàlla dana ko jéggal wax nañ ne maam Thierno lim ciy def ci xeeti teraanga ba nëgëni sax kenn àggagu ci ndax bis gàtt lim rey ci gàtt moo bari ba nga xam ne kilifa ko mujj na ko nag lii de moom yéeme na doy na waar nag maam Thierno noonu la bëggee woon ci moom mi ŋàbboon tur wi ngir li feeñoon ci bis bi kon fàttaliku gi lu am njariñ la buñ du doon fàttaliku koo xam ne dañuy indi ay kanet naan ay café xaqtaay dem déedéet bis bu ne dafa am looy war a jàng ci bis ba ndax mooy tax nga am loo mën a taataan ba mën caa jariñoo ba mën koo royee birom bis bi ndax diirub lim fii nekk alxuraan ji doon dox ci kaw suuf rek la ak sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jëmmal na ko ci anam yëpp ci doxinam ci waxinam ci dëkkiinam ci yarinam ci lépp amu ci lenn lu muy yëkkati loo xam ne njariñ nekku ci ba tax na moom ku ko beroon ne roy ko rek yow kenn du la mën a séen ndax la Sëñ Fallu waxoon rek nit bu bëggee baax day seet koo gën fuuf mu teg ko bët nee na doo ko séen de waaye yow it kenn du la jot ndax ku war ci lu gaaw faaw nga gaaw lafañ fi ne li muy tële dox saa bu waree ca saxaar sore faaw mu àgg fa ñëpp àgg kon nag liy war mooy buñ dajee lu mel ne bis yi dañuy fàttaliku ngëneel ki nga xam ne moo ci feeñ mooy waral kenn ku ne am loo yóbbaale waaye comme def ko lay événement bu ñëw di romb di dem rek loolu bokkul ci ngëneelul bis yi ndax sunu borom dafa wax ne wallazina amanu wa tabaxatuhum surriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim surriyatihim ñi nga xam dañoo gëm-gëm gu mat nekk ci yoon way góorgóorlu sët yi ñëw seen gannaaw laaj ana maam yi ñun leen aw nañ fii ñoom it ñu woo ko su topp seen i jéego man yàlla dinaa fab sët yooyu ne leen tegg ca maam ya ngir terale leen ko donte jëfuñ la maam yi jëf teraanga lay doon ci ñoom kon kenn ku ci ne war na cee dolli ku ak laxasaay war a fawaat yeesalaat ci pas-pasam ndax pas-pas yi kat nii mu mel ci jamono bii moom doy na waar pënd la boo xam ne nag pënd nag lu mu bari
ñaayut ab tool daani wutub tabax waaye dana ko tëlimal ba nga xam ne ku xamutoon sax du xam melo tabax nu meloon waaye bu tawee rek mu mel na meloon ndax loolu mooy dëgg ak caaxaan dëgg ak caaxaan day mel ni ñaari ñoo xam ne dañoo yàgg a xiiroo te yàgg a jàmmarloo benn bis nag matt ak mboob di xuloo matt ne ko moytuma ndax man du ma sama rom mboob ne ko man moytuma ndax man mën naa laa muur ba kenn du la gis ñu nekk ci biirub nekk fi ñuy waxee rek biree almet jóge fee rek ne caq seen diggante in takunu taalamuuna fa innahum yaalamuuna kama taalamuuna waaye wa tarjuuna min allaahi maa laa yarjuun fi ne matt mi ni muy yëgee tàkk-tàkk li di wàññi ko noonu la ko mboob mi yëgee waaye mboob moom saa bu tàkkee ba fay kenn mënu koo jafalaat matt nag bu tàkkee ba fay këriña nga fa loolu mooy dëgg mooy mucc loolu li muy tollool ci alquran mooy bal naqsifu bil xaqi ala al baatili fa yadmaghuhu huwa zaahir kon nag ak dëgg boo ci nekkee da nga koy jàpp te xam ne dëgg la ndax ki nga xam ne xamut fi mu jëm kooku rek moo neex a wàññi waaye yow mii nga xam ne xam nga yoonu ndindi wii ne tëli bii fa jëm ku taxawoon naan la yoonu Mbàkke wala da nga koy fil da ngay feel loo xam jàll nit ki nag lim xam noonu la war a wére ci moom ba nga xam ne kenn du ko mën a mënante di ko yóbbu fenn kon nag yàlla na nu yàlla dimbale ba bis yu mel nii bu ñëwee ñu am luñ taataane ci bis bi te bañ koo defe rek événement boo xam ne da ngay dajj say kanet naan say café rey ñibbi déedéet yàlla nañu yàlla may njëggal gi borom indaali woon te defal ñu jub gam yoroon defal ñu yërmande jëm yoroon defal ñu ijaaba ba ko yàlla defaloon nga xam lu tàbbi ci noppi rek yàlla def ci sutura ak saafara yàlla nañu ko yàlla jagleel wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf Cheikh Amadou Fadel ci kàddu yu am solo yi macha allah li taxoon ñu jéggu suñuy jóg mën ak Baye Saliou Niang mi ba ñëw ci kër gi ngir kaataan sa kàddu yi am nañ ci la kawe suñ jot ñi ngi doon topp mbokk téléspectateurs yi itam am nañ ci la koy seen jot ñu ngi lay ñaanal suñu borom sàmm la ci aar la nga yàgg fi loolu tànn ko wér ñu yàgg ànd ak yow bis bii kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci kanam tuuti incha allah ñëwaat ak yéen ci geneen kër yi kër Sëñ Abdul Xaadir yi jërë ngeen jëf. wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.